أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات أعوذ الشياطين بالله من الشيطان الرجيم بسم الحليله وبالرحمن وبالرحيم مالك الأثمان الحمد لله مسليا على سيدنا محمد باب العلا له تعالى الحمد والشكور وهو الحميد وهو الشكور maa ngi tàmbali samay kàddu ci wax a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim ak bismillahi rahmaani rahiim di tudd turu yàlla mi rahmaan tey rahiim tey borom jamono tey aji kawe ji maa ngi sant yàlla tey julli ci sunu sang Muhammad bi nga xam ne mooy buntu kawe cant gi nag ak delloo njukkal gi ñeel na sunu borom di ñaan julli kooku law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa daara ji yëpp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu am mbégte ñëw sunu jataayu tay bi ñaar fukkeelu jataay ak benn ci jataayu alquran ñu doon wax ci audu billahi min ashaytaani rajim ñëw nañu ak yéen ci li ci borom xam-xam yi wax ruuxul bayaan lam ca wax xunya lam ca wax la ca Xurtubi wax la ca Ixnaawul Adim wax ak la ca borom xam-xam yi fasanti koo wax ba ñëwoon ci li ci sëñ Tuubaa wax ba toll ci nag xasiide yi sëñ bi tënke audu billahi min ashaytaan rajim tama wax ne jege na toll ci fukki xasiide ak juróom-ñeent wala ñaar fukk ndax boo ci boole yim tënke audu billahi rek ak yim tënke al asbalatul maniha day bari lool ak yeneen yoo xam ne maxnaa boobu la ko tënkee audu billahi min kulli durin ñaari yoon auzu billahi min xayri daax mooy itam am na ci ak mu ay satan mi ni abadan yooyu yëpp ak nag ni ma indee woon auzu billahi mina shaytaani rajim secret boobu nam ko defee ci biir jaalibatul maraaxib yooyu yëpp ñëwoon nañ ci kon tey dañuy ñëw rek ci genn xasiida wala ñaar wala ñett xasiida yoo xam ni sëñ bi mi ngi ko tënkee auzu billahi mina shaytaani rajim tey nag ñu jël gi tàmbale ci aadanil maaniu min kulli lain bi xadrihi fa qultu abadal muin am na xasiida gu sëñ bi tënke auzu billahi min ashaytaani rajim te tàmbalee noonu dafa am na ànd ak tarjumaan ju am solo joo xam ne sëñ bi leeral na ca lu bare bare mooy bismillahi arrahmani irrahim allahuma bi xaqi wajhillahi taala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayidina umarana muhammadin wa alihi wa sahbihi washhad li indaka wa inda almalai al ala bi anni afawtu an nasara wal mutanassirin yàlla ci jëmmi suñ borom ji yow buur bi ci jëmmi suñ borom ju tedd ji na nga julli sëlmal barkeel ci sunu sang sunu kilifa Muhammad ak ñu ñëpp ak sahabaam waaye nang ma seereel ne fa yow nang ma seereel fa yow seereel ma ci indal mal ala sa malal axla loo may seereel nang ma seereel ne man sëñ Tuubaa ne jéggal naa nasaraan yi allahu akbar même ñi doon jàppale nasaraan yi di jéem a def tanasur di nasaraan lu ñooñu sax jéggal naa leen kon sëñ Tuubaa jéggal na nasaraan yëpp ak ñi leen doon jàppale te doon def ak tanasur ndax loolu rek dañ koy seeral mu ne ubi anni abdun wa xalilun wa habibun laka yaa man kafaytini jamia yaa man laa taaxutu sinatun wala nawmun yaa sami waaye nag ma seereel fa yow seereel ma fa malul axlaa ne man sëñ Tuubaa ca dëgg dëgg sa jaam laa yow yàlla sa xarit la sa soppi la allahu akbar sëñ Tuubaa abdullahi la xalilullahi la habibullahi la en même temps nag ma seeral ñett yooyu jaamub yàlla xaritub yàlla soppib yàlla yow bi nga xam ne yaa ma fegal noon yi nasaraan yi ñi ma jéggal nasaraan yi ma jéggal yaa ma leen fegal ñi doon nasaraanu te doon ànd ak nasaraan tamit yaa ma leen fegal yaa ma fegal nasaraan yi yaa ma fegal ñi daan def tanasur yow yàlla yow bi nga xam ne doo gëmmentu doo nelaw te yaay aji dégg waaye ndax loolu rek nga may seeral déedéet wa bi anni xadimun wa xalilun wa xabibun lahu sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka waaye nanga ma seeral fa yow sun borom seeral ma fa malawul axlaaq sa gàngu na ay ga nanga ma seerale man liggéey yaa konu yonent bi la
xaritu yonent bi laa soppeb yonent bi laa yàlla na yàlla julli ci moom ak ñoñam ak saxabaam yàlla ma koy moom te sëlmal ci moom tabarkeel ci moom kon gis nga sëñ bi nee na ko yàlla seereel ne jéggal na nasaraan yi ak almutanasirina waaye en même temps na ko seereel ne moom jaamu bi yàlla la xaritu bi yàlla la soppa bi yàlla la waaye suñu borom bi na ko seereel fa moom ak fa gàngu naayam nga ne xaritu liggéeykatu yonent bi la xaritu yonent bi la soppe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw loolu kañ na mu ne min yow mi sabtillati axrajuni min jolof ilaa loolu nag mu ngi tàmbali bis ba nga xamee ne ci lañ ma génnee jolof mooy ban bis gaawu booba nga xam ne ci lañ ko génnee Mbàkke Baari gaawu boobu tolloog fukki fan ak juróom-ñett ci safaru jay sa seen 1313 tolloog le 10 août 1895 gaawu boobu la ko yàlla la sàkku ci yàlla mu seedal ko ñett yi ma wax yëpp jéggal na noonu yi nasaraan yi ak ñeneen doon jàppale di ay nit ñuul tey def tana sur waaye jéggal na ñoom ñaar yëpp waaye na ko yàlla seral ne xaritam la soppeem la jaamam la ginnaaw ba mu nekkee jaamam liggéeykatu yonent bi la soppeem yonent bi la xaritam yonent bi la waaw léegi na ko yàlla seral ba kañ mu ne ilaa yow mi adxulul jannata lati wa'ida al-muttaquuna ba keroog nag mooy dugg àjjana yow yàlla yow mi nga xam ne nag yaa man taqabbala minni maa katabtuhu min daalika al-yawmi ilaa yawmi xuruji min ad-dunya bi xadri azamat sadika yàlla yow mi nga xam ne yaa ma nangul mbooleem la ma bind tàmbalee ko bis boobu la ma bind tàmbalee ko ca bis boobu ma génnee mooy jour bi muy dem ci exil bi mooy 18 safar la tàmbalee 18 safar ba keroog may génn àddina li ma bind yëpp suñu borom nangu nga ko noo ko nangoo nag na ma ko nangoo nag kenn xamu ko ndax bi xadri azamat sadika kem na yàlla toll ci màggaay noonu màggaay nga toll noonu la nangoo sama li ma bind tàmbalee ko booba wajaxala mu ne wajaxala te def na maa katabtuhu li nga xam ne bind naa ko min daalikal yow mi tàmbalee ko ci bis boobu te mooy 18 safar jëfasin 1313 tolloog 10 août 1895 ilaa yawmi irtihaali min dunya ba keroog may laxas ci jóge àddina kon la tàmbalee jëy sa sin muy 18 safar 1313 baax altine fukki fan ak juróom-ñett ci weeru tamxarit ci atum wam sa sin 1346 diggante boobu sëñ Tuubaa neen diggante boobu li ma fi bind ahabba ilayka min xayril qur'ani wal hadis la ma bind ci diggante boobu moom la yàlla gën a bëgg yonent bi moom la maanaam lu dul alxuraan ak hadis rek bu alxuraan jàllee hadis jàll loolu ma bind ci diggante boobu moom la yàlla gën a bëgg allahu akbar kon xam ngeen xasida gi kon xasida gu rëy la xasida gi wax naa ko moo tàmbale aadani lmaaniu min kulli lain bi qadrihi fa qultu habata almuin yàlla mi maani mi aji tere moo ma dàqal moo ma musal ci bépp ku ñu rëbb kem na yàlla toll moo tax ma ne habatal muhin yàlla miy dimbalaa kon mi daal baax na nee na man sëñ Tuubaa sama aada mooy jaamu yàlla bi nga xam ne moom mbindeefi moom jëfi moom jamono kon sëñ Tuubaa aadaam yëpp jaamu yàlla la am na sax feneen fu mu wax ne aadaam moom moo jaamu yàlla kuy jaamu yàlla nitu yàlla yu mag yi ñoo tolloo kon moom jaamu yàlla am nu mu toll waaw nee na billaahi fi daarayni ustu sarmada waxat ahadani bihi bi ahmada musu naa ci yàlla ba faw ci ñaari kër yi te yàlla musal na ma ci saytaane nag ci barkeb ahmad muy muhammad waaw xasida gu neex la àggale ci sax ba naan minal laxiini xat axasta kulliya yaa baaxeen jaxalta kusran xulliya yàlla yow musal nga ma ci saytaane sama lépp musal nga ko ci saytaane yow yàlla yow mi aji des ji yow bi nga xam ne sama la tuut yaa ko def mu bari yàlla kem ni sa jëmm ji toll noonu nga ma fegalee képp kuy lewteeg man walif mu dima lor allahu akbar ni yàlla toll yàlla nem toll képp ku lewtoo sëñ Tuubaa bu la yàlla di far kem na yàlla toll noonu lay fare
daan ni ahlakta man kulla man xalaani fi lbasar ahlakta kulla man xalaani fi lbasar wa bi sayaatin dahabta tabsar yow yàlla alag nga mboolem ñi ma bañ ci mi def fi basare nit ñi ma ci bañ ñëpp yàlla alag nga leen sans exception sayaatin nag saytaan yi nag moom dàqal nga ma leen man ma toog des fi am mbégte waaw saxa aw man lam yaxwani xat kutiba fii lawxika lazi fi kutuba nee na taxee di ki ma bañ man sëñ Tuubaa ki ma bëggul ba jeex tàkk ci man kooku ak taxee dem dañ koo bind ci lawxul mahfuus allahu akbar ku bañ sëñ Tuubaa sax taxee dañ koo bind ci lawxul mahfuus saxa aw man lam yaxwani xat kutiba fii lawxika lazi yufidul kutuba sëñ Tuubaa ndax foofa la yam mu ne yan xaadu li niiraani yan xaadu li niiraani man lam yaxwani muxalladan fiihinna saa talawuni képp koo xam ne bëggoo man sëñ Tuubaa dañ la yow mat jëmale ci sawara da nga koy béel da ngay sax ca niiraan yàlla ñu yàlla musal ci bañ sëñ Tuubaa tawaafu man lam yaxwani bayna dari wa bayna saqoomin yu kabkibu sarix waaw ku bëggul sëñ Tuubaa faaw nga wër yooyu ma wax aniinu kulli man xalaani sarmadan aniinu saahin xat yasidu kamada sëñ Tuubaa nee na képp ku ma bañ diirub jamono foo toll ah da ngay onk kuy yuuxu nag onk koo xam ne nii waxtu wu ne njàqareem ak stressam ak ay jafe-jafeem ak coonaam waxtu wu ne day dolli ko ku bañ sëñ Tuubaa foo toll li la soof moom ngay gis foo toll li nga gën a bañ li la soof li dolli sa stress li dolli sa naqar li dolli sa gàcca li dolli sa coona foo toll loolu ngay gis aniinu kulli man xalaani sarmadan aniinu saahin xad yasidu kamada allahu akbar nafal lasi lam yahwani nafan yadoom bi isni man jaalani xayra xadim allahu akbar yàlla daf may yàlla day dàq ki nga xam ne bëgguma da koy dàq gu sax loolu nag mi ngi koy def ci barkeb suñu borom bi nga ci ndigalu suñu borom bi nga xamee ne moo ma def ma nekk xayri xadim di le meilleur des serviteurs du prophète allahu akbar xayra xadim loolu si tur sëñ Tuubaa la xayral xadim loolu si tur sëñ Tuubaa la le meilleur des serviteurs du prophète allahu akbar kon gis nga xasida gi xasida gu doy waar la naa yem foofu ci xasida gi waaw xasida gi su ma jumul ñaar fukki bayit la ak ñeent xasida a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim am na ci yoo xam ne day nekk ñaar fukki xasida ak juróom waaye bi moom ñaar fukki xasida la ak ñeent nga gis ne ci biir ñaar fukki bayit yi ak ñeent sëñ bi wax na ci ne yàlla musal na ko ci saytaane ak bépp ku yàlla rëbb aadaam jaamu yàlla la jubal na kanamam yàlla fu mu mën a day fu mu mën a jublu moom sëñ Tuubaa day doon ku ñu teral loolu nag ngëneelu suñ borom la suñ borom loolu ngëneelam la wéetal yàlla nag waaw wax ne allahu jalla ahadun wallahu samad allati huwa al ilahu lam yakun walidan walaysa walada wa kaana li ma ataabal xalada mbootum xul wallaahi mi ngi foofu daanaka yax bi ñëw na allahu jalla ahadun allahu samad lam yalid walam yulad mooy lam yakun walidan walaysa walada tawxiid mat sëkk na sëñ Tuubaa indi fii ci biir xasida gi waaw tawxiid yu mat sëkk ba loolu weesoo nag mu xamal ne yàlla musal na léppam ci seytaane ba loolu weesoo nag mu tàmbalee ñëw nag ci ñi ko bañ leen yàlla di fayee mooy ñi ko bañ yàlla di leen di alak ña ko bañ seen taxe dañ ko bind ci lawhul mahfuus ña ko bañ dañ leen di womat jëme sawara ña ko bañ danañ tàbbi ci biir sawara ña ko bañ fuñ toll dañuy onk ku yuuxu seen stress seen coono seen naqar di yokk ba loolu jeexee nag thème bi sëñ bi waxaat nag mooy nag ñëw ci yëfër nag ñi nga xam ne ay yëfër lañ te faatu ci yëfër te tuubuñu ñooñu nee na xummaat nee na xeetu stress yëpp ñeen na leen mbugal mu sax ñeen na leen mbugal moomu nag ñi ngi amee ci maandoog suñ borom mi nga xam ne moo ma fegal géej gi fegal ma noonu waaw daal di wax ne yàlla nag moo delloo pexey noonu ca noonu yàlla mi aji des kon gis nga xasida gi daal ci tënk mi ngi noonu mën nañoo yem foofu ngir bañ a xóotal ci xasida gi ndax ay secret ak ay mbóot yu bare bare mi ngi ci kon mbokk yi
mën nañoo yem foofu rek ci xasida kooku tey xasida gi sëñ bi tënkee audu billahi min ashaytaani rajim te mooy aadani lmaanihu min kulli lahin bi xadrihi fa qultu abadal muin. waaw sëñ bi wala na ci saytaane mucc na ci moom mucc na ci saytaane yàlla musal na léppam ci saytaane min allaini xat aada kulliya yaa baaxeen jaalta kufran xulliya ba mu xam ne loolu ba noppi mu xam ne nag dafa wéetal yàlla léppam da koo jëmale ci yàlla mi baaxil karimul akram lépp rek kiimaan la lépp daal mu ne su ko wax lépp daal mu ne su ko wax waaw lépp da mu ne su ko wax waaye xasida bu doy waar la sëñ bi sax côté na ci santam Mbàkke sëñ bi côté na ko ci côté bu doy waar waaw ba loolu weesoo nag mu wéetal yàlla muslu ci yàlla ci saytaane wane ne yàlla musal na ko saytaane ci barke yonent bi muy Ahmad waaw nga xam ne Ahmad Mbàkke moom sëñ bi indi na ko ci biir xasida gi Ahmad Mbàkke sëñ bi côté na ko ci wéetal yàlla gu mat sëkk mooy wéetal yàlla gi suñ borom indi ci suratul Ixlaas wane ne yàlla kenn la yàlla càppaaculi la amul ñaareel amul te yàlla moom rek mooy buur amul kenn kuy buur pour yàlla moom rek la ñuy jaamu gi di jëriñ ñàkk jaamu di lore yàlla moom mooy kenn amul ñaareel yàlla moom la mooy as-samat moom la ñëpp jublu ci aajo yi ñëpp aajowoo jëm ci moom toom aajowul jëm ci kenn yàlla jurul kenn jurul yàlla xoolal tawxiid ji mooy secret suratul Ixlaas allahu akbar ba mu noppee foofu nag ñëw ci nag ñi ko bañ nag ak ñii lewteeg ñoom yàlla da leen di far kenn yàlla toll ci màggaay da leen yàlla di fare moo tax léewtoog sëñ Tuubaa koo def yàlla nga amal jafe-jafe bi raasu man baarasa nii bi raasu man yu baar sa mën taxam baarasa man nga xam ne ci lu mat juróom-ñaari bayit jëm juróom-ñetti bayit sëñ bi mi ngi ciy wax ña ko bañ nu ñuy def yàlla da leen di alak seen texe dañu ko bind ci lawhul mahfuus dañuy dem sawara waaye waxaat nag ci ñeenti bayit wala juróom-ñaari bayit mu waxaat ci nag ci ñi nga xam ne dañoo doon ay yëfar te faatu te tuubuñu seen jafe-jafe ak seen njàqare ak seen mbugal gu sax kon mbokk yi xasida gu am solo la xasida gu rit la xasida gu am max naa la sëñ bi tënkee ko a'uuzu billahi min sharri mbokk yi maa ngi leen di laaj ndax ba ma tàmbalee wax ba léegi ndax mas ngeen a gis kenn ci àddina ku def ci a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim lii ci sëñ Tuubaa def wax ci lii ci sëñ Tuubaa wax lu bëgg a jege ñaar fukki xasida nga tënkee ko a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim te kat dama ko tënk de waaye xasida gu ci ne mën naa doon ay jataay dama koy tënk ngir gàttaayu waxtu yi di ko tënk ngir xam ne li suñu kanam dafa bari ñëwaguñ ci bismillahi rahmaani bi ñëwaguñ ci Faatiha ñëwaguñ ci Baqara noonu lañ ko nar a toppee ba suuratul Naas yi incha allah ndax yi ma wax ni ci ne sëñ bi defar na ci ay xasida yi ci bari génn na yenn yi gënal waaw kon yàlla ñu yàlla fayal sëñ Tuubaa wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin yàlla nañ bokk ci lépp sëñ Tuubaa yi nga xam ne saytaane naago na ci ñoom saytaane amul pexe ci ñoom yàlla nañ bokk ci lépp sëñ Tuubaa wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu